assalamu alaykum bokki tera talata ñaari fan ci rajab muy wéru nday koor ci atum gidja ñent témir ak ñen fuk ak ñent ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depp ñaar fuk fan ak ñent ci wéru janvier ci atum ñaari gindi ak ñaar fuk ñet ñaari fan bokul ci limi fatte lim bo rafet la kon té ci talata ji rafet na li ci talata rek wati ko mom talata moy ko ci watu wala ko ci dalo wala ko ci ñaw ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma yi waral sa yermande ak yi taxa am sa djegal allahumma inni as'aluka mujibat rahmatika wa azaima maghfiratik allahumma inni as'aluka mujibat rahmatika wa azaima maghfiratik hadith bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena misalum aji gem mi ngi melne misalum yamb yamb du lek lu dul tey tey du genne lu dul tey hadith bi muhabban moko netali قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن مثل النحلة لا تأكل إلى طيبة ولا تدع إلى طيبة رواه ابن حبان وقت جلي صباح وقت ناتابي سي سي دي جروم بين وقت يتغل فك سي ميلا جروم نيات تسبا 13h45 بين وقت وتغل نين فك سي ميلا جروم تاكوسان 16h45 نينت وقت يتغل نين فك سي ميلا جروم تيمس 19h05 djuroom ñaari waxtu yi tegal djuroomi simili ge 20h16 djuroom ñett waxtu yi tegal fukk simili ak djuroom ben lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété pem ko ñaar fukk ak djuroom ñaari kilometre ñu wañil ben simili soko fété sowu ñaar fukk ak djuroom ñaari kilometre ñu yokal ben simili soko fété gannaar wala salum téméré kilometre ñu yokal ben simili jant bi ñu na fenk 7h31 djuroom ñaari waxtu yi tegal fan wéré simili ak ben diso 19h01 djuroom ñaara waxtu yi tegal ben simili yalla nañu yalla nangul te nangul len amin.